xaalisu jàmbur bi ngeen am ngeen delloo ko état ku ne noppalu dëkk bi am jàmm kenn da ngay dox sax xalaat sax ñu fooy dalay jàpp man ba ne ma ne ma xaalis may xool wax xaalisu lan la xam nga état la xaalisu état la di conseil nit ñi di conseil sama bopp li dal ñii ne ñu jàpp nii ñëpp danoo tafoon ci nguur nangu ñoo liggéey xamuñu liggéey bëgguñu liggéey képp ku tafuwaat ci ñii régime bu bees bii tafuwaat ju bés dana ñëw ñu àttale kon niñ àttee nit ñi te ñii ma gis duñu maye duñu abale duñu saraxe liggéey la ñu xam képp ku tafu ci état nag bés dana ñëw nguur du wëy nguur du à vie nguur du tedd képp lii ku mu yeewul ci àdduna doo intelligent muusoo heureusement sax man ak doomu Sonko duñ ay xarit doomu Jomaay man maa leen mag ay ministres yi xaw ma seen doom duma tafu ci ñoom ëllëg dina jot ñu ne ko diw lekkoon na di kii amoon na marché lii gagné woon na marché fii gagné woon na man heureusement ba jàng ma du ma gagné marché xanaa marché dof te marché dof yomb naa gagné man jànguma gisuma ku jàng xaw ma ku jàng képp ku ci tafu ginnaaw état ngay gagné marché yi te doo ko liggéey di wut say marché te doo ko liggéey bés dana ñëw ñoom ñu wàcc ñu woole kon ni ñu wooyee ñii xalaat leen tey képp ku ànd ak état liggéey na la tax a jóg marché na ko teg ci yoon xaalis bu la ko joxee jox ko ñu ko war a jox waaye bu topp foli waykat yi simbkat yi hôtel yi appartement yi Dubaï France xale yi jigéen ñi ànd hôtel Méridien teeru bi King Place Radisson Dubaï Paris jàppee ko Caaroy ana ñoom xale jigéen ñi ngeen doon yóbbu kenn woowu leen yéen ñi yóbbuwaat yéen la ñuy woo kon balaa dara di ci am jël leen xaalisu jàmbur bi joxe ko ñëpp noppalu pour ñëpp aise dëkk bi ñëpp a tiit te ab réew bu yàqoo pour defaraat ko du yomb ñii ñi ngi def lu ne ci àddina ñi ngi def loo xalaat ci àddina pour réew mi yomb léegi pour réew mi yomb tant que joxu leen xaalis bi réew mi du neex jël leen xaalis jàmbur bi joxe ko ñëpp noppalu ku ne nekkee ci jàmb nit ñi sonn nañ nit ñi xiif nañ nit ñi man nañ jël leen xaalis bi bu dee sëriñ si da ngeen a yor xaalis bi te am ngeen ay taalibe ci commissaire bi woo leen nànk monsieur commissaire juge da nga def lii kan maa ko sàkk woon léegi amaa leen seen xaalis balaa bés ñëw ñu leen di taf te bu leen tafee gémmiñ dina dar ci loo xam ne ci àddina ak ñiy jàngaleeg ñoom ñëpp Covid bi ñëpp a jël xaalis man nag du ma ne kii mooy jël du ma ne kaama parce que xaw ma ci dara waaye dañ doon joxe xaalis yi Sonko def na li mu war a def Sonko def na li kilifa di def Sonko def na li yoon di def Sonko def na en tant que xarit du premier ministre du affaire état du affaire leen dafa ñëw proposition xarit mag ak rak la taxawee li mu def kilifa koy def li mu def comme yërmande koy def li mu def koo xam ne du ab réew a ko ñor li mu def xam lu ko ñor Azoura rakkam la Azoura xaritam la guddeel na ko bëccëgal na ko tàkkusaan na ko Azoura moo tax tey Sonko moo tax ñu jàpp Azoura waaw d'accord kon tey bu ñu ko jàppee tey yoon la tey mu ñëw dooleel ko yoon la tey mu ñëw dimbali ko yoon la tey mu ñëw won ni ko man mii sama mag laa affaire politique nekkul sama diggante man ak yow affaire grandeur la dawal Sonko tey chapeau li nga def képp kuy patriote xelam ñëwaat na ci yow képp kuy patriote da lay gën a bëgg képp xaw ma ku koy conseillé Sonko ku ñu jàpp nga ni dof laa dof amatul de ñii xamatuñ ay dof xamatuñu ko wér jubal di lañ wone li tax may wax lii Sonko tey jàngal le leçon képp kuy nit na nga doxal yoon képp kuy sénégalais na nga doxal yoon tey bu neexoon tey Sonko doo fa Azoura doo fanaan waaw parce que nag yàlla moom la def njiit muy premier ministre. kon yow parparloo da nga cee d'accord. non du parpar kaay ma dimbalo du parparloo bu neexoon Azoura doo fanaan parce que nit ku ne di nga am lu la rusee c'est-à-dire waaye bàyyi na fa Azoura fanaan fa kon ñoom lu leer la ñuy doxal. muy rakkam ak muy magam ak ku deful ci yoon den la jàpp lii mooy dëkk noonu lay def ku deful yoon nan ko xool tëj la ci ab yoon lii Sonko def affaire grandeur la def affaire kilifa la def ku jàpp Azoura kenn muccagul bu ñoo jàpp ñëpp ci àddina mun ñoo jàpp ñëpp kenn muccagul moo tax dëkk bii luñ fi waaye di wax nañu wax lu leen nañ Sonko nag li mu def mi képp kuy patriote xolam sedd na ci li mu def mais jàpp nag ñii jàppee ñoo ko jàpp ñii siise ñoo ko siise ñuy àtte ñoo ko àtte xam la mën ñëw waxtaan ak rakkam savante ak moom conseiller ko xel ko ci àddinaam loolu la fi grandeur. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Pawlish li nga xam ne loolu la wax ci Azoura Fall ak Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñooy lekk xaalisu askan wi
man Pawlish gars yi dañ ko jàppee comédien quoi gars yi dañ ko jàppee comédien mais man jàppewuma ko comédien quoi man personnellement jàppewuma Pawlish comédien. Pawlish dafa sérieux quoi. am na ay comédiens yoo xam ne yaa ngi leen di dégg ci ñàkk fayda yu nekk yàlla yaa ngi leen ciy dégg quoi mais Pawlish am na yu ci bëri yoo xam ne doo ko si dégg quoi doo ko dégg ci lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la quoi donte nag bu waxee naan ay waxi dof lay wax Pawlish day naxaate rek Pawlish doful dara jotu ko moom sax wax na ko day dof nii rek jegam Sénégal dof lu mooy fay quoi mais ay waxi nit njaay lay wax mën na nekk di wax ay waxu yu xaw a xorom nii mais dëgg bu wér péng lay wax. respect Pawlish Mbaye dafa wax lu am solo nag gis ngeen Ousmane Sonko dafa bëgg nitam te ñun patriote yi dafa mel ni ñun day mel ni ñun bëgguñu Ousmane Sonko quoi lan moo tax ñun patriote yi bëgguñu Ousmane Sonko am jàmm. keroog biñ jàppee Azoura Fall laa dégg xaw ma Njaay Tuuba la tudd xaw ma nee na day arrêté di xeexal projet bi fekk libéré wuñ Azoura Fall Njaay Tuuba loolu nga doon xeex yow loolu moo la dugaloon si combat bi quoi man dama foog ne yéen yërëmoo leen Ousmane Sonko quoi yërëmoo leen Ousmane Sonko yéen nag Macky Sall mënul ñëw teg patriote fitna ngeen di dund ay fitna yu metti suba ngoon ngeen koy dund quoi ñëpp di gis ñenn ñi ñu rey leen ñenn ñi ñu tëj leen kaso ñenn ñi ay handicapé lañ si jëlee quoi ñenn ñi ñu torturer leen ay torture yu metti sax léegi nguuru Macky Sall jàll ñun ñu yaakaar ne patriote bu ñëwee dañoo war a dallu quoi dañoo war a noppalu wàññi bruit bu bëri bi quoi Bassirou Diomaye Faye ñëw ak ñi nga xam ne ñoom la àndal muy mel ni coono bi dafa gën a yokku ci yéen quoi yéen yi moom yéen a koy teg seen bopp mais kenn tegu leen ko nit mën nga nekk ci xeex te yenn yi doo ko def quoi mën nga nekk ci xeex te yenn yi doo ko def lu ko jar ak lu ko jarul yépp ngeen ci coow guddeeg bëccëg am na loo xam ne mën na ñàkk quoi man de gaw ma ne Ousmane Sonko lii la woote te dama jàpp ne lii day sonal Ousmane Sonko rek patriote yi dañoo war a gën a booloo di gën a xam ne léegi ay mag lañ quoi def ngeen loo xam ne kenn mënu su ko def Sénégal ngeen abloon loonu yépp lan moo tax ngeen bëgg a yàq seen ngoy bu rafet boobu noonu lan moo tax ngeen bëgg ko yàq quoi man Sonko ba gëjee génn rek gëj a wax njabootam gi dañuy bëgg a jaxasoo quoi ku nekk di xool naan lii la wala lee la di sikki sàkk quoi te Ousmane Sonko waxoon na leen ko ñun xam nañu Sonko bu baax a baax moo tax duñu mës a dute ci moom duñu mës a sikki sàkk ci Ousmane Sonko ndax dañ ko xam bu baax a baax dafa mel ni yenn patriotes yi intérêt moo taxoon ñuy xeex wala daa am leneen lu taxoon ñuy xeex quoi ñun xeex nañu ba egsi ci pouvoir bi kon lan moo fi jar xoloo beeg ŋaayoo bi quoi suba ngoon ci suñ biir quoi bu fekkoon ne ñu nag ñeneen ñi la sax ñu mën a wax quoi mais biir patriote yi la quoi déggoon naa fi nit taxaw naan Ousmane Sonko def ñu seetaan Ousmane Sonko daa seetaan njabootam gi ma ne non kii dafa xamul quoi dafa dugg ci xeex boo xam ne moom xamul lan lay xeex quoi léegi lan nga bëgg yow lan moo tax nga taxaw naan Ousmane Sonko dafa seetaan njabootam gi léegi lan nga bëggoon yow lan nga bëgg Ousmane Sonko def danga war a xam ne Ousmane Sonko boobu noonu démb ak bu tey bi bokkul dafa am ay responsable yoo xam ne dañ ko teg ci kaw ndoodam instant bii nii am na loo xam ne waru ko loolu ngeen war a comprendre quoi noppal Ousmane Sonko tuuti boobu ngeen noppal ko tuuti xam ne li mu mënoon avant mënatu ko léegi ndax premier ministre Sénégal yépp la nekkatul chef de parti kese Ousmane Sonko bu demoon ba njaboot gi xaw a jaxasoo day génn wax militants yi wax waa Pastef wax ak njabootam gi yépp mais léegi lan nga bëgg Ousmane Sonko nekk premier ministre Sénégal yépp léegi nan lay génne naan day xaajale quoi naan ñii samay nit lan ñee dañu samay nit instant bi ni ñëpp ay nitam la même ñi ko doon xeex bëgg ko tëj ñi ko doon jéem a rey ñëpp njabootu Ousmane Sonko lañ léegi loolu ngeen war a comprendre boo leen xamee loolu après yéen da ngeen noppalu quoi ngeen dalal xelu Ousmane Sonko tuuti kon loolu leer na quoi ñun dañoo war a xamaat suñu bopp
gën a xamaat li tax ñuy xeex gën a bëggaat ki nga xam ne moom lañ bëggoon dem ba tey jii nii fu muy gën a méttee foofu lañ gënoon ak futteeku ngir xeex kon léegi nii nga xam ne tane na tuuti xaw na neex dañoo war a gën a jàppante am na lu bari loo xam ne waratuñu quoi mën naa ne ay mag lañ léegi quoi ay mag lañ quoi waaw ku xeex dara ba mu taxaw war nga dépasser yenn niveau yi quoi noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi